lii dafa ñaaw wër na yàlla. jaa ngeen jëf sama gars yi ndaw soosu ngeen jàkkaar lool xam naa ni xàmmee ngeen ko fan yii ñu génn moom moo doon saaga ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko saaga yi nag jarul ñu koy tegaat ndax dafa ñaaw lool sax foo ko takk weesu na ko ginnaaw loolu nag génn na jéglu na nee na dafa juum ñu déglu ko te dellu siwaat di la gërëm di la sant man la Ngoné Ndiaye fan yi passé dafa am lu xewoon hôtel de ville vendredi passé mooy ba ñuy jëlee baat ne du def point de presse hôtel de ville ma nekkoon fa nekk zone taxaw Sénégal di élément baat nekkoon fa léegi ci loolu sama xol jeex ma nekk état de colère jël ay kàddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko di leen yëgal ne loolu maa ngi koy réccu te dama juum maa ngi koy jéggalu bu baax di jéggalu président Ousmane Sonko di jéggalu patriote yi ak képp kuy sénégalais rek maa ngi la koy jéggalu bu baax xam nga kàddu yooyu dama cee juumoon maa ngi jéggalu képp kuy sénégalais di jéggalu tamit sama mbokk yi nga xamante ne ñoom ñu ngi toog du dékku ñu may wax lu nekk jël sama photo bi poste ko dugal ko ci TikTok bi di ma wax lu nekk ci kàddu yooyu ma yëkkati woon jëmale ko ci Ousmane Sonko ma ciy tuub di jéggalu sénégalais yëpp. waaw léegi soxna si bi affaire bi amee ba léegi mbir mi noo ko dundee. waaw ba affaire bi amee ba léegi mbir bi ni ma ko dundee mooy Sénégal fépp àddina bi yëpp dans le monde partout yëpp ñu ngi may woo di ma envoyé ay vidéo naa ma Ngoné xoolal sa vidéo bi xoolal sa lii te man ni ma ko waxee ak ni ñu ko jëlee du benn dama nekkoon état colère mer te ku ne xam na ne boo meree fu mu lay yóbbu chaque jour dañuy ñaan yàlla rek boo meree mu yóbbu la fu baax may tuub nag di jéggalu ndax nit ku dul juum amul maa ngi tuub di jéggalu. léegi affaire bi nu ko sa mbokk yi sa parents dundee. waaw sama mbokk yi ni ñu ko dundee ñoom xam nga police bu ñu. affaire bi métti na leen ñu may woo tout le temps ñoom fi mu ne nekkatuñ sa sécurité. dañu tiit. chaque instant ñu ngi may woo Ngoné ci loo nekk nangam ak sangam. ñoom ñëpp a tiit instant bii. waaw ma leen di jéggalu ci loolu bu baax. léegi genre affaire bi mas na la dikkal wala. non c'est la première fois. c'est la première fois dama meroon rek. xam nga mer mooy noonu boroom. boo meree doo xam sax looy wax. noonu la demee may jéggalu nag sénégalais yi. di jéggalu tamit sama mbokk yi maa ngi leen di jéggalu. fan yi ñu génn ci ngeen déggoon nguur soo suñu naan Pathé Mbeng moo demoon ci benn organe de presse toog fa wax fa lu ko neex jël lu ko neex teg ko ci dërëb président Ousmane Sonko ba coow la wulee mu dégg ñu ni porté nañ ko plainte xëy na mu demaat ca fa mu ko waxe woon di jéggaloo ko tuub noonu la ndaw si def ndaw si nga xam ne saaga wi man dama ko ruusa sax teg wax dëgg yàlla teguma ko ci sama scène bi wax dëgg yàlla ndax loolu moom xalaatuma ko naqarlu laa ko am waxuma ci woon sax dégg naa ñu ne hey dana génn baalu bi mu génnee baalu it war naa leen vidéo bi nga xam ne ci la génne nee na daa baalu waaye dafa am loo xam ne man dama xamul nit ñi ana seen xel yow ku toll ni Ousmane Sonko ak fi mu toll ci réew mi yow place bi fi nga koy waxee rek mënoon nga nan la faa def loo xam ne da nga ko rëccu fa nga koy waxee rek mënoon nga faa daj loo xam ne da nga koy rëccu surtout nag ñun toll ci jamono yoo xam ne lu waay di def waaye nga toog feneen di la filmer nga gis ko ak nga ñàkk koo gis wallahi yow nga nekk ci voie bërëb boo xam ne mbooloo fa ne ñu lay filmer ngay wax lu la neex te itam yow bi ngay wax yaa ngi fil yaa ngi jàkkaaroo caméra di fil micro c'est-à-dire ki ngay waxal moom am na njaboot Sénégal yëpp li ëpp Sénégal yi moom la jox bopp nga ñeme koo saaga ba pare yow yaa ngi am njaboot goo bàyyi ginnaaw peut-être mën naa am nga ay doom am nga papa am nga yaay am nga nanga fi nangam seen xel yi xaw ma fu mu ne seen xel yi xaw ma fan la nekk xanaa moo man lu mel nii ci laa njëkk weddee biis bañ doon wax ni dañ koo taal ci yaraax ndax man dama ni nervi yi ñuy wax nii bis bu affaire yi déclenché da ngeen gis ay vidéo yu bare yu génn ndax gis ngeen vidéo yi nga xam ne moom la tubaab bi jël te ko teg ko seen chaîne yi
ñi ko doon filmer ñi ngi seen biir kër di ko filmer te nervi yi xamuñu woon ñi ngi leen di filmer fi mu ne gars yi yu bare am nañu ay vidéo yoo xam ne ñu ngi ko denc di xaar bis bu rafet pour ñu wane ko ñin doon jàpp tamit nga xam ne ñoom la nervi yi doon jàpp tamit am na ci ay preuve yoo xam ne teg nañ ko ci kaw taabal ji di xaar bis bu rafet ñu jébbal ko yoon loolu am na man su ma gisee biisu Yaraax boobu ñu ni dañ koo taal te man information bi loo ciy gis ab biis la ñuy bu ñu taal nii rek nga gis benn vidéo bi nga xam ne moom lañ ci gis koo xam ne day raam ca jigee wut ak bis bi ñu ni non man da loolu nu ko nit war a mën a gëmee ni li dëgg la man dafa ma jaaxal ba léegi billahi lazi la mënu man naa am nag dëgg la waaye man gëwuma ko parce que sénégalais yi fu ñu toll ñu ngi ak seen ay téléphone di doxantu ak moom lépp lu xew da ngay gis ab soog sax au lieu ñu dimbali nit mais dañ fay nekk di filmer ak def yu kenn xamul bu fekkonte ne loolu dëgg la da nga am ay vidéo yu bari ngay am yoo xam ne bi gars yi ñëw di dugal cocktail yeeg bi gars yi di taal ak lépp da nga koy mën a am en vidéo parce que foofu voie publique la nekkul fu laqatoog fu nëbb foo xam ne kenn nekk fa wala kenn jaaru fa kon loolu nañ ko bàyyi xel même ñi ci biir oto bi sax am na ñoo xam ne peut-être ñi ngi woon ak seen ay téléphone doon waxtaan ak doon yu demee noonu loolu Sénégal dara nëbbutootu fi moo tax kuy def nga def loo xam kuy wax nga wax loo xam moo gën def saw lu ni weng def saw njaaxum saw toj ba pare taxaw fii naan maa ngi jégglu loolu la cee génnewut ndax fi mu nekk nii wax ji jégglu effacé wu ko ndax mi ngi ci réseau yi mi ngi ci téléphone yi mi ngi fépp wax ji moom du fay wax nga ko ba pare te itam lu ne mën na la cee fekk Barthélemy dalaa jox lu ko jar Barthélemy da koo jar ci yow du ngeen xalaat dëkk bi dafa xat kenn mënu fee rëcc Ngoné yaa def sa vidéo di saaga Ousmane Sonko Ngoné borom Colobane la dëkk ndeysaan di saaga Ousmane Sonko léegi nag patriote yi bu ko kenn dóor bu ko kenn saag bu ko kenn wax dara waaye dañ koy yóbbu ci yoon porte ko plainte ndax dafa taxaw devant tout le monde mu saaga Ousmane Sonko ndey ba pare jiñ ko dëmmu saaga sénégalais yi saaga état bi ñëpp la saaga bàyyiwul kenn moom Ngoné mii Ngoné mu dëkk Colobane la dëkk fii réew mi dafa xat Ngoné kenn mënu fee nëbbatu kenn mënu fee làqatu booy waxal loo xam ndax dëkk bi dafa am yoon force restera à la loi am nga droit nga ànd ak Barthélémy Dias défendre Barthélémy Dias mais ci respect booy wax nga wax ci respect bañ a wax di saaga parce que ku la bàyyi nga saaga Ousmane Sonko traité ko tamit aussi de dëmm xam la nga def dafa garaaw ci ko am famille xëy na Ousmane Sonko xanaa amul njaboot ba lu leen neex ngeen di wax ko ah ñun nag duñ la duur duñ la wax dara da la yóbbu ci yoon ndax dëkk bi dafa am benn kilifa gu ma woo ni ma bu leen ko wax dara mais def leen plainte te ci dafa war dem ci yoon yow boo neex nga fekk Barthélémy Dias mais looy saaga Ousmane Sonko lu ci Ousmane Sonko Barthélémy Dias justice la amul problème Barthélémy Dias amut ak Sonko problème amut ak Diomaye Faye problème amut ak parce que xam ko amul problème justice tax dañ ne force restera à la loi. Naby Vision. dëkk day am yoon ndax sans yoon dëkk bi du jaar yoon kon faaw yoon def liggéeyam ci ñu jaar def seen liggéey yoon nag bu defee liggéeyam ci Barthélémy Dias ñëpp ci war a ànd xam ni yoon mooy def liggéey ndax dëkk bi yoon a koy gérer ndax justice mooy suñu sécurité wax ñu la force restera à la loi léegi nag nañ partage vidéo bi rek ñu def plainte bi incha allah rabbi lundi déposé ko si benn criminalité parce que nag duñ fi nekk nag di bàyyi nag Ngoné nag ngeen di saaga Ousmane Sonko nag Ngoné nag li nga def nii Ngoné borom Colobane li nga def nii dafa ñaaw lii dafa ñaaw wóor na yàlla